وأفضل الصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا محمد من بخزان روحه قد طهر وبخزان النفس قد تقلى محمد المرتفع لواء يوم القيامة مع الثناء بكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماغي نو دائر نيب دي جيتو سي نو بوبو كيغا خامني مو في سيد الحاج عمر ندو موي الشيخ احمد التيجاني ابن الشيخ محمود الطاهر برام كارغي نيغي نيان يالا سا جوتاي بي يالا ياغلو سي كانم طالب بي سيرن نيغي لاي نوي بو باخ دي زياره دي نيان غا ياغ في لول يالا غنا ويرال بات gannu buñu jubbu ci yalla may la ci ndam barke samaani ko dara bani jalal din mawlaye sayyid alhaji umar ndaw radiyallahu anhu limay faral di wax nak manam mari ma qala allah mari ma qala rasulullah way man na alhaji umar ndaw fi la jaar alhaji umar ni la do alhaji umar ni la defare bada sa mo yalla lama yalla dimbali man ci lu la nek ko nak yaagar na ne mo liggey bu reuy bi Dakar na mo meuna gëna fi feew ci mbirum Seyd Alhadji Omar Ndaw lim gis ni xet na ci lim Seyd Alhadji Omar Ndaw def ndax deug na fi tankam te fepp mu deug tankam barkem dana fa wacc barkem dana fa rous barkem dana fa jëmbatu bu saxé dana meñ ñepp jëriñuko yaakaar na na programme yi gis ci Dakar legi reyna lool ndax deug tank gi ci radio man deug tank yalla yalla yaatal daayira yépp kenn ko sa liggéey jëm ci kanam barkeb Seyd Alhadji Omar Ndaw mel ni ngeen ndokke ci wër bi ñu jëm wala bo tayle ben fan ñu rabbul awal nga xamne ñi ngi wajal gamu gi ci daru salam di ñaanal suñu khalifa Cheikh Mohamed Al Basir mu jagg fi lool taam jam di ko ñaanal mbolem jabbatu Seyd Alhadji Omar Ndaw radiyallahu ta'ala anhu xamna Seyd Alhadji Omar Ndaw yalla ñuko yalla fayal kenn mo wo ko kenn ko ñu natale ci radio mo ndaw rek geey nañ dafa tok benn bis ci juma ji mboro wor ko xasse ba ko daanel yeri yim solo xawatilim mu sen ko tunda mo yeri ba ko mooy ma nga tok am ku ñew xam mo ci mom dara be lacc ko serigne bi dama na gees tok loxom bi ci dënd bi nako man de ma de serigne bi waji wax na ñu wax dem sirajo man na biram yalla heemuna fi ma tok sama testal li suu di ci wala ñaar tawaji xamu ci man dara bi yo bi la ci ko serigne mo sirajo na kon nañ ko yalla fayal te waxat benen wax ci kanam alhaji mamour gadda ak alhaji madar soxna dafa togon ñom neen na yeen ñi ku len wax ni man khawsa la da ngeen ko waw alhaji mamour gadda nako ndaw ko ndaw waw dañu wax man fekki man ma kon nak ñu ñaan yalla yalla dañu talbi sirajo na ndaw yëm na gamu gi ñu jëm sirajo man mo commencé magal 1929 ñu jëw ko ci daara jaamal ci ngam bi bay la jëndak ray téré bo ma talifu na téré ndaw téré bi ñu xam ñu yo sey do la jëw na ndaw wax nañ ni bimu jàngé bañ leen di defal testament ci daara ja lañ ne ko dama def testament ñi di way garab ya ñi di way tole ñi di way mo nuwe li nga xamne mo yeen ci ali sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne mo xey mo yeen ci sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne mo may xaritam kon amona tir bu nga mon amuni yeen ci bi la tadd sallallahu alaihi wasallam waye ci 1909 mu jël tir bi yo am siya diko gamo di weyel bopam talibi yi ne ci daara ji diko haw su weye bo kontan mo waxtan ci yeen bi lo xamne doko fekk ci tere sayyid alhaji umar ndaw ni la nekke ngam bi ba dem medina nawal ni la fa nekk di magal yonent bi sallallahu alaihi wasallam musa dañ ci magal yonent bi ndax ko xamni fi bañ guddo ba nim gane aduna ba nim gelle aduna ba bañ lan juddu dendu aduna bi sayyid adama day jakkar rasulullah hemu tu gene aduna rek takhlu ko rasulullah dedet waqdur illahi wa qadi ruhiyatuhu madadurika diram ñi dindi dindu aduna bi sayyid adama day jalal rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko lañu yalla jox nañ ko fonk nañ fonk njabotam nañ fonk tabarakallah setam yi nga xamne ñu suñu biir ko meli cheikh tidiane ndaw mi
su ko defee buñ toogee suñu kanam Serigne léeg-léeg ma ko bàyyi def na kon pare naa ci yow waaye nag boo ñu bàyyi ko na nga laqatu ci jaamal ma tax man damay jaamal ma Abdoulaye Cissé nee na xool la tànkam yi ba tànk saree xamu fi leeral sëñ fa man ndaw yow mu xool ak asamaan ba fa mu yem xamu fi leeral sëñ fa man ndaw yow mu ne bu ñu gëlee ba leen ko teg fay laqatu si waaye Serigne Hadji man na laqum ko tax na nga ko def. Laqam ko tax na daan jàng ba ñi nga xam ne ñu war a rob ci tënd ñu mokkal bind bi ñuy bind ndax jàng moo métti ma ko mën a jaamal xam naa fa juróomi at da jàng da lëggee kon doon naa Serigne mu teg ci la waaye ba may doon jaamal ba may dem ak jaamal nag bu ma mën El Hadj Mado Serigne laa gu ma ñemoo tuuma wane waaye ma Abdoulaye Cissé moo ñu waxal ne El Hadj Mado bi muy ñëw jaamal Serigne la Serigne Hadj Mado gars yi ñëpp ko fi jiitu ci àdduna boo xoolee Mame Hall Diao 66 ans lañu wax la dund tabaarakallahu génn àdduna 1924 Serigne Hadji Mari radiallahu taala anhu génn àdduna 1922 fekk Serigne El Hadj Mado muy kër Bayam génn bi man borom touba Khadim Rasoul génn àdduna 1927 fekk Serigne El Hadj Mado radiallahu anhu muy jaamal di jàng ma Abdoulaye Cissé génn jamono 1925 fekk na Serigne El Hadj Mado mu ngi daaree jaamal waaye boo leen tuddee foo nga tudd Serigne El Hadj Mado radiallahu anhu lu tax may gi ko yàlla defal may gi ko yàlla defal moo tax boo leen tuddee foo nga tudd Serigne El Hadj Mado waaye li mu defoon nag yàlla dafa def mbindeef yëpp nangul ko ko kenn bañe na ko ko kenn bañe na Serigne El Hadj Mado li mu defoon bi mu tàmbalee feeñ jamono ñu naan wax Mado mi nekk mii di ndawel kooku fu mu jëlee boo déggee ci kasa Serigne El Hadj Mado mu ne waaye fi ne kenn laccetu kenn laccetu ko góor tukk góor gi nga wax Thierno Amath Saed bi ko yàlla xamalee si Omar Fouti moo xamee ne xamaan ñett lañ Omar bu mu ko toog Omar Fouti Omar ba ci kanam lay ñëw bi leer gi fenkee nag balaa muy am ñaar fukki ba ñeent Thierno Amath Saed bayeekoo na ma ne yëg saxaar wàcc Sénégal dem tiwaa woon ñëw kaw la dem Ndiakounda ñëw Kaba ñëw Ndama jox Seydi Ali Daawa tariqati Diane kon Serigne Hadji Mado dañ ko indil tariqa bi mais mu jëlee ko maanaam balaa am ñaar fukki at ak ñeent Thierno Amath Saed mi Amour Seydou Diouf Amour Seydou Cheikh Omar Sako Cheikh Omar Mamoudou Khalif Mamoudou Khalif Cheikh Omar Tidiane Ahmad Saye moom ba bekkoon a Mali topp leer ak Seydi El Hadj Omar Ndao radiallahu taala anhu ñëw tiwaawal ñëw ñu Kaolack dem Ndiakounda ñëw Kaba bi ñëwee Kaba nag Seydi Ali Daawa dañu waxoon ne am na ku ma dégg ci benn vidéo ma Ali Daawa xamuñ koon ci diine ah kay Ali Daawa daara la yoroon doon jàngale alquran ku mu jàngal na nga xam ku mu jàngal du mu jub li la koy xamal fii El Hadj Mado bindee kaamil alquran bi tolli waxee daaw la woon muy El Hadj Mado El Hadj Mado bala ngaa gis Serigne Hadj Mado bindee kaamil bi mu njëkk a bind kooku tolli bi xaalis daaw la xaalis daaw ko jàng ak waa kon ku ne xaalis daaw xamuñ ko woon ci diine yow yaa xamu doon xaalis daaw lu tax nag ñu ne xamuñ ko woon ci diine dégguñ ko fee la fu mu fa la bokk moo tax góor gi bu ñëwee Kaba dafa laajte ne tund wii ndax dégg ngeen fa borom xam-xam boo xam ne dégg ngeen ko ci xam-xam te déggu leen ko ci tariqa mu ñëw ko waaw am na ku fi wax xaalis daaw mu nga Ndama xam-xamam yéene lool allah de 500 lañ def Seydi Ali Daawa imam mosoo jël xutbaat kenn fukki at ak juróom benn ñi defee imam mosoo xutba xutbaat kenn xeet bu taxawee xaafle xaafle xutba xutba yi moo xam korite moo xam tabaski xeet lay xu xaafal xuraan lay xutba mosoo jël xutbaat kenn tafsir Moussa bi ko tafsir al quran daf ko bind leetal na ko doo bëgg ñu dem ci benn sëriñ mu nekk suñu wasila keneen la gëj a teg tànkam ci tafsir Moussa Seydi Ali Daawa melmelo kaanu woowu Ahmad Saye fekk ko fa na ko tariqa bi naa la indi dangay xamal Ahmad Saye Seydi Omar Ndao moom wër na ko nag damay jox tariqa bi jox na mu xadam may la ñaari mu xadam seeta sa doom yi ñaar yi nga mën a nga defleen ko ci la jox génn ngi Mame Babou Sène ci la jox génn ngi xudbu kabi aarif billah jalaaluddin mawlaayi Seydi El Hadj Mado Seydi El Hadj Mado radiallahu anhu kon loolu mu ngi ko am balaa muy am ñaar fukki at ak ñeent Ahmad Saye dafa déglu Mari mi lay war na El Hadj Mado moom wër dafa déglu Mali ba xaalis daaw a génn àdduna Seydi Amath Saye jëye ko à Sénégal wum de mu njëkk dafa wóoroon seet mu xadami tijaan yëpp dem laaj leen xadiya wóor bi ñëwee dafa dal naawam ku ñu wax El Hadj Mado jëm ko sëñ Omar Ndao ñoo xam ndoon ca daara jamal radiallahu anhu mu laaj na doomu xaalis daaw bi ñu nekkoon Ndama fu ñu koy dégg fi ne ñu ne ko boo ñëwee Mbirkilaan dëkk bu ñuy wax jaamal am na doom ju fa ne ñu ko wax El Hadj Mado mu ne kooku laa soxla mu ñëw ci marché bi ñu tegtal ko bu ne taar yi mu ne bu ngeen demee woowal leen ma El Hadj Mado na ko sa baay Ahmad Sahet bi joxoon sa baay wir ba mu ngi lay xaar naa yoon El Hadj Mado fullaam ji ak xam lawm ba mu ne du ma ñëw ndere bis boo xam ne duñ ko jàng mu bisab alxames
sedara jomon do joge ko jiamal 17 al khamis fek mam ahmad sayed tabarakallah cennawel ahmad sayed jokko lim ko jox ba sedara jomon do yit ne ahmad sayed jox nako mu dem yak mu defal ko bay ni mu def yelo nako am fa de barkel ci yow rek yepp li yalla helal won ci ñaar tuñu soxna tidiane serifa de nahanu yalla helal nako ci ñaar tuñu yow man do mana nga ko juroom ñaar cipp ku ñu jur yaama fara na safara cipp ko xamni seen ba tigal ci yéer mo ram safa kon kon ñin ki ñam ci xam ku do ama say amatu jëm mo ala jëm mo mi jëflante mo waral mu ñu dëkk ci aré mu nga dund na témir hal ak ñaar fu ko xama do ñaari sama do ama say mu ñu ko fu ci aré so demé ci aré dañ ko fekk pon kan wiri ko xamni ala jëm do ko defet ñu koy wax ala ji aladi kure mo nga xamne ni jale mi siraju man daw radiyallahu ta'ala nu ko su ciare bu ñu dege bay bas mu ñu nepp ni kera bi faydu nak bari fekke si dara ju man daw ci minil dara mu taggi ko bay aladi mahamud lamin dirame aladi kure mo ñu ko su ciare ci qasi si dara ju man daw la bokk kon sera li dege fofu mo ko si dara ju man daw kel xamul lu mu doon goor gi mu ngor xe taxawé ma siraju tontur ko xamna lu ko taxawé fekk na ko xamna mo wacc ci kawam muy dem kaw di fadi je mom sey dara jom na wadi laano keral la bay serigne gor sey yu barax diko tawaf comme ni abou bakkar don tawaf rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci gaday diko tawaf mom ba kaw la mam ahmad sayed gel jom sey mo na jale ci ko me taxawé wu ahmad sayed xamal na sey dara jom na beug ko xamne nangu don serigne nepp leer sey dara jom na radhiyallahu ta'ala سيدي الله جمعنا كل ما يتعلم نوريا كل قيفة تتفضل الفيبوري كيرو مفسير الله بيكو فايدين فكير تشا جيجان جا همون يبقى ريفا نسيني والله فتن في جيجان جا لدي بني يواخي بيكو فايدين واتشا ريك مو بند بس كبول الله هنا رفت جانجا بام خم خم دي قوي جي تيري بيكو بند ديرن بيرن فايدين لو بيواتش سيكو بيرن فايدين لو أرني فايدة أنواري ومن باها fayda la bo xamne day wacc ci kawam sey radio di yeen bi fayda ko mo tax na lepp lo xamne medel na ko yalla defal na ko ci teere bi du dama tok di wax na nga pour yalla jox ngako lepp jangoro mo ne jëm jaaxalon maqamam bu fatu kon du xatam na kon ko yalla ko xel xelal ko ko wa jëm ci bu fatu ko mo tax bay habib ci bel gam mu ngi nekk ni seigne amandaw dan tok tar ni daru bëtt ñu yobbu ko kasuma ci ko fajj ñu ko baye ndox tere nga mura suma tele li ngeen ma yaakaar lu ne ci man ñu ko juroom na ci nak ak ñu fakk ko mura ne fi na ko xam njabot gi ala seen nako fekke lam ko don tapé newtu ci man mu wax ma am lu ko ndox na ba tay mu ngi fi de ba tay mu ngi fi de pe o diko fecc mo fi dara jono ndaw comme lampu tap ci bagam ak ndar lampu tap ci bagam watax mu du jam ndax ñaari leer mon bi man lay ma sante mu len gën len melni bi gën len legi bay ma mak ousmar xamal nako mu dal di jël ben mo sa fatte ko fo sey ma xam jamm na tek nekkal leer gi tampi wu ci bi mo kan sa dajum do jamm ko bokku tak ñin de dañu ko ñin de ñew ni gaay melne benen bi benen dimension la bokku tak gaay affaire lepp lepp door dafa tagu fi pour ñu daal sa gis ñu man dal ñew ba ñoro ce concept de candom nako seigneur manou la do gis ce candom yene seigneur manou mo kanta ko nako mo meuna gis seigneur batami bu rek dajj sama bari dañu la ilaha illallah muhammadur rasulullah allah akbar ko ci kifer lay le sama mo gis do tout ko buma gis batay sey ken manou la wax ala ñu wono seigneur dajje ni ma ci wabu tangala ko ken manou la wax ala ñu wono seigneur dajje ni kon nak ñu talibi du ci def ma ngi ñaax ñu ko xamne nak ni wax dafa leer amul kenn ku mu ñëwé ku ñëwé Seyri Alhaji Basir bo sa gannaaw amu ken mo bu fekk ton tuddi bu non seri kon seyri mo basir kan da bu ne Allahu akbar mo tok dem ci jakkay yow nga di dalil Alhaji Basir da bu ne Allah ko nga tok sa keur kon ñun talibé ñu xam li ñu amé tay di yalla detaay yi waxi nañ ci genn ba sa bokk ñun talibé ñun nañ gëm li ñu amé xam li ñu amé di def li nga xam ñu lañ bëgg ta detaay yu bari ñu genn ci ba sa bokk rayu ñu sëri mo leen di dimbali té ñu xamné nak ku téw fi di ñëbootu Seyda Alhaji Mandaw Seyda Alhaji Mandaw la di né won na man ak Cheikh Mahamoudou Tahir bay Cheikh Ahmed Tidiane ndaw mi man mom kessé ñoo tok ci ni mu ne ma yalla kessé boko bëgg gis fi ngay ñu billahi wala ma tok ak Cheikh Mahamoudou Tahir
dafa am sama benn xarit boo xam ne sama doomu nay la jamono jooju dafay raay caatura génn àdduna mu nekk diggante Espagne ak France am fa problème mu yónnee ma xaalis ne ma dama bëgg nga wut ko ma ñaanal ma ne ko man ne ñaanu kaay benn laay sa xam daara sa la mu yónnee fukki junne ne ma demal ma fa ñu ñaanal ma sama xel des yow membre taayiwu ma jëlee kaala oto dem ci bay taayiru fekk ko fa ne ko ah ma ne dafa am sama doomu nay boo xam ne dafa nekk ci diggante bitim réew dafa am problème kii ñu koy jàpp ko tëj bay taayir dafa ne ma tëj nga jeex na tey billahi wallahi billahi kere gi lañ ko ji tëj waaju kere nga waaju ci xam ne kii faw malik kan lañ ko bari ci dénd rek war ma dara te si daar dafa noonu ba ne ba ne kere si daar mu may nekk ci sa mbiram si daar yi daal kon nañ tam liñ fa ne xam ne bu fekkee sëriñ la ñuy wut am nañ sëriñ nañ jàpp ba nga la dëgër seetal ñi aaya daayira bi tey wàkkat jànkuy kon sëñ daara am a tuuri juróom-ñaari at nga nekk ko joroon sëriñ alaaji mondo kon alaaji kaatil tuuré juróom-ñaari at nga ne ci daara ji di bayal sëriñ alaaji mondo di ko yëg dox di ko yëg tool kon bay alaaji keebaa tuuré mii li muy nekk dimis da yëg mu ngay bay tool di ko yëg alaaji mondo sëriñ alaaji mondo kon sëriñ Modou Diouf Mbaare xam nga yaay mu tudd sëñ Fandi chrétien yaayam hiver la bayam hiver la te ci buur yi la bokk moom sëñ Modou Diouf waaye kere bi mu gàddaayee fas yéene do xolub leer dikk ci moom mu dem seeti alaaji Omar Ndaw moom sëñ Modou Diouf Fambara yow ba ñëwee Sadio fa ne ko dama ci kott ba dama dàqal picci dama dàqal mbaam xur yi dama dàqal mbaam xaal bu yàpp sama tool yi haa haa jur ci la nekk haa haa su picc yi dalee mu ne haa picc yëpp naaw ci loolu ci la ko Sadio Omar Ndaw def ko muy maarufatu billaah jàngutoo alquran dem na ba mujj kuy jàng alquran boo yàqee baat mu ne ni yow dul alquran moom sëñ Modou Diouf bu Fambara dem na mujj gi muy jàng ñaar fukki si par bis sëñ Modou Diouf bu Fambara rajo man ndaw ko tuuba tuddee ko Modou Diouf jamono ji séeréer yëpp ñu ngi jàng yow ak ci rëkk boobu séeréer yëpp ñu ngi jàng yow ak ci rëkk boobu xool nañ defaree ko xool nañ defaree sëñ Moussa Ndao bu mel boobu day rek Modou Diouf la ak Ibrahima Diouf fara bugu moom la façon réeróon muy wër ba yegg si daaru salaam man de ba lang nekk koo kere moo war a nekk imaamu saltigé xat moom ci la war a nekk imaamu saltigé yëpp jidil la man de ba xamu fu mu jëm ñoom ci daaru salaam ne sama fas laay ree alaaji mondaw boolu ko ne ko yow dina riir sa fas waaye nag maa ngi lay biggal ne boo demee dem fekk sa fas yi séere dafa ñàkkoon caaxaan mu ne ko mu fekk sa fas dana dis ak ciow dim ñëwee fekk fa fas yi ci la jëm sa Sadio Mandaw Sadio Mandaw li may wax Omar Diouf moo ma ko nettali Omar Diouf doomam moo ma ko nettali moo ma sama bàyyi Seydi Alhaji Mandaw daf ko teg ci diggi hëtt bi naaj waa nga tàng jër ma daan ko ma promet na koo xam ne bëgg ngaa gis nii du safara pire kaa xool ki daaja man dip digg safar doomam moo ma ko nettali mu ne Alhaji Mandaw toog ba mu yàgg Modou Diouf a ngi ñàkk toy xet ñu ngi ko wat nel mu daan ko ma fukki mètre daal ne képp koo xam ne bëgg ngaa gis boo xam ne daajam sëriñ ca safara bu dee naa ko daajam yëpp ko jëm digg àjjana kaa xool ki foog mooy alaay Ibrahima Diouf bu fara moom bokk tax sëriñ Modou Diouf bu Fambara sëriñ Modou Diouf moo nekk Ibrahima Diouf ci fara bugu sëriñ Modou Diouf naan ngaa ñu ne li jaawale Ibrahima Diouf bi mu tuubee sañoo maanaam daf ko boolee sëriñ Modou Diouf ndax moo ko njëkk a bàyyee ko ci sëriñ bi bi ñu xuloo nag ci nete gi ci netey sëriñ Modou Diouf bi sëriñ Ibrahima Diouf bi ak ñi nga xam ne ñooy mbokkam yi mu ñëw ci Modou Diouf ne ko man de jaaxle naa sama nete yi daal gars yi fi nekk nag tool yëpp mu ne ko boo demee man Modou Diouf maa lay digal demal ba soroon netee nga xolli na la bu leen meññeef ci barki alaaji mu mandoo sëriñ Ibrahima Diouf ñoo ci doon nete yi na nete yi sama sëriñ Modou Diouf nee na bu leen meññeef ci barki alaaji mu mandoo nete dafa fekkoon ñu ngi dànk pour meññ yëpp yam kon taalibi sëñ Mandoo mooy def loolu ana sëñ Mandoo sëñ Mandoo amoon na taalibi boo xam ne nemoon na jar na sol dàll weñ da ko doxee ba daanee tas ngir ziare xabdum bi mu sëriñ Moussa Ndao bu mbil bu Gandiaye ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu nekk kii mu ngi fara bu kii mu ngi mbel bu Gandiaye kon maa ngi guddal te sëriñ yaa ngi toog maa ngi jéggalu baax bi maa ngi jéggalu baax bu baax baalil maa ko sëriñ Cheikh Tidiane Ndaw baal maa ko bu baax ndax du yoon du lii du yoon ci man Cheikh Omar Cissé Ibou Mbaye Basile ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax ndax anuloo du cër ci man daal waaye nag dama bëgg rek taalibe yi xam ne ñoo ngi te itam ñii ñu baax lañ ndaw ku ndaay yii wàll boole nit ñu baax lañ dañ leen foog Cheikh Omar Tidiane Ndaw bu leen ko gis si numéro bi rek dëkk numéro bi kese Sadio Mandaw ne ma wax na juruma xaam li ma jur yëpp xaas la la Sadio Mandaw wax juruma xaam li ma jur xaas la man ba soo juróom-ñaari sëkk ñoom ñëpp ay wëliw lañ doon kon ci toog wëliw la tey day di si Sadio Mandaw nañ leen foog
nañen woor nañen bëgg nañen wét nañen jox ci biir yàlla jox ku leen ko jox yàlla dañ leen ko jox ku leen bëgg yàlla bëgg na leen ku leen gërëmul yàlla gërëm na leen sëñ bi gërëm nañ leen sant nañ leen sabaam defal nañu lu ne ñun taalibe yi nañ sant yàlla rajo mondo defal nañu lu ne mbedd muñ taxaw am draga mbedd muñ taxaw nit ñu foofuñ ndax lan parce que si rajo mondo maa ngi jégg bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf joxal muusa laaj.